l'islam du ko maye yàlla rek mooy tax yàlla jàppale la lay may yàlla du weesu mukk yàlla njàngum alxuraan du la ko may ak taalibe du la ko may l'islam du la ko may woor du la ko may ngërëmal yàlla du la may yàlla da la yóbbu ca wet yàlla rek mooy maye yàlla moo tax loolu yi mu def ci buntu yoon wi kookee rek mu tudde buntu bu jëm si moom muy baabullaahi troisième buntu daal di feeñ baabullaahi rek moo la mën a may allahu baabi tarix amoon na baabil muridina amoon na bi yàlla jàpp ne nag baabullaahi daal di xew bokkul de ba tey bokkul ak taalibe ca Seex Ibra la yem sekkare bi nag mooy ndekete boo àndeeg baabullaahi boo amee yàlla ndeke da ngay am ak taalibe da ngay am xam-xamul islam da ngay matale moo tax bi yàlla accès ci la yëf yi jeex sëriñ Tuubaa daal di ñaan ñaanam nga baddil jamiha ma mada minni as-salihu lazi tajru bi rida yow yàlla daal li nga xam ne rëccoon na ma feeñ ba ma dikkagul bi ma feeñee ba dem li dikk sama ginnaaw tey njariñ lu ma si ma sa rëcc rek remplacer ma ko Saliou mi nga xam ne mooy jantu ngërëm fu rayon mi laal ngërëm judd fa Saliou wooy tax lu ma rëccoon ma jot ko moo tax bu yonent bi dikkee wax ne ana aqiidu man maa mujje laa nabiyya ba'di dafa wax lu wóor dafa ne nubuwa dootul am sama ginnaaw waaye ba mu jooyee jooyam ya juróom-ñeenti fan laata moo làqu yàllaa ko dig ne damay dikk tuubaa li abdin muridin saadixin lahumu bi xidmati aw bi hubbin aw hadiyati yàllaa ko dig ne damay dikk maa lay téel saw xeet sëñ Tuubaa bind woyam wa daal di leeral bis bi mu dëppoo ko xaddis ba xarajtu yow ma sabti saamina asar li xidmatil muxtaari fi sahri safar dat bi yonent bi junjoon sëriñ Tuubaa bind ko ama jey sa sin 1313 fukki at ak ñett ci début 14e siècle bi te yonent bi yàlla noon na ko 14e siècle mooy ku ca juddu fekke boobu siècle neex taxe naqari taxe ndax man maay dikk àddina tëll saw xeet moo sëriñ Tuubaa bi mu tàmbalee liggéey bi di leeralaat dat bi fekk addis ba waxoon ne ad diinu bada xaribun fa sa yaquudu xariban fa tuuba lil xurabaay diine day gan la woon ci àddina di dox ba dugg màkka di fi dal bi mu fi dikkee ba toog màkka ba ñëpp xame ko fi diine dina dem ba tumuraanke te bu tumuraanke noonu lay salaat dàllam jënd màkka di wër àddina su boobaa nag dana dox ba tàbbi ci loxoy waa Tuuba ñoo ñee ñoo koy joxat ab taaram moo tax am na xale bu jaaroon ci réew mi ñu koy wax Cheikhu Sharif muy wër kër diine yooyu yaay nee na day yeesal l'islam ma nga fekk Serigne Saliou njurul commission bi ànd na gone gi dañoo woo Serigne Saliou téléphone ne ko dañoo bëggoon gone gi ñëw Touba nangam sàngam mu ne leen lan mooy jublu bi ñëw gi xam nga moom ay waxam moom rek ko ma lu koy jublu bi dañoo bëgg a yeesal l'islam mu ne l'islam boo ñu koy yeesal da ngeen di dem fa mu ràppe fii ràpp fi fii ràpp baana liyal iman wal islaamu wa baana liyal ihsaanu laa ulaaw nee na nun sa ñun waa kër sama waa kër man sëñ Tuubaa ñu ne mu ne yàllaa ñu leeral iman moo ñu leeral islam moo ñu leeral ihsaan laa ulaamu kenn duñu yet ñun kenn duñu yet déedéet ñun kenn duñu yet ñun ñooy def yow loo mën ta xam waaye yow mënuñoo yet ndax lan ñuy def loo mën ta xam inna allazi min al ilahi ustu gaaba an il kawni wa fii fustu li ma jële ci yàlla c'était des faveurs occultées à l'univers qui n'ont jamais connu d'existence loolu la ñuy wax asas fondé fondé c'est être à l'origine de la chose bokkut ak yi nga xam ne sëñ Tuubaa da koo yeesal da koo siyaar daa ñu baax yi sax dañ naan sëñ Tuubaa ko créé déedéet léegi laay won may koor kaana yazuru munzila jàng ngeen ko léegi ci gës bi nekkoon na di ko siyaare moom yonent bi booba yazuru di ko siyaare ku ko doon siyaare ridwaanu kay bajji la ridwaan malaaka mi yor àjjana nekk ci buntu ma di garde saa bu ne cër na cëpp àddina ñëw siyaare si yonent bi sëñ Tuubaa nee na lu tax mu ne li kay bajji la ngir màggal ko siyaare yàgg na bi man ñu xat ci bu nii baytaani min xawli man bil urfi xambaaru mu ne am na ñaari baytu waa ju baax
joo xam ne moo ma soñ ñu man sëñ Tuubaa ci saxal siyaar ñu ne ko bay di lu ma wax mu ne waaja dane zur man tuhibbu del sopp del siyaare ki nga sopp kon xam nga ne ki wax loolu kon ñaari bayit yooyu jàngoon na ko bu yàgg koo ko wax loolu xamoon na siyaar waaye sëñ Tuubaa mooy loo xam ne su laalee mbir loolu day jur loo xam ne musta xew dans le passé ba da nga yaakaar ne lii mi ngi soog am siyaare sëriñ Tuubaa boo ko teg siyaare kenn jox ko addiya boo ko teg jox addiya kenn waaye cantam ji amul nenn de amul nenn de di sëñ Tuubaa dikkee dégg alxuraan wax Ibrahima shaakiran ni anhumihi dégg Seydina Nuux mu ne abdan shakura dégg Muhammad rasulullahi mu ne abdan shakura ñoom ñëpp alxuraan tuddalee noonu sëñ Tuubaa yëkkati xalimam daane subhaana allazi ahjaza xalquhu an darkihi wa shukrihi maa ngi way yàlla mi nga xam ne moom de amul benn jaamam bu fi mas a jaar bu mën a egg ci man koo sant amul ku fi jaaroon ku egg ci daraja sant kenn mënu ko woon moo tax du loi islamique moo sant Sëriñ Tuubaa mu sant nee na man de benn yoon ndigal wala sart buñ teg ne faaw nga sant mooma bu ma si cat déedéet ilmiya sama xam-xam daa nii di shukrin mooma bu ma ci ma sant yàlla sama xam keroog ba muy dajale bokkam yi dugal ci oto fekk Serigne Saliou got doxloo leen naaj yu tàng Serigne Saliou fas kanam ga ne ko lu waral lii mu ne ko sant ci la boobu de benn téere sant ko benn lu waaw ko Serigne Saliou tekke ne ko tey jii la yàlla bi kon ndeke abdan shakuran ak shakiran li anhumi naka yi fi jaaroon yëpp du li yàlla doon xaar li yàlla doon xaar ba ne tey jii la yàlla bëgg mooy loolu yi sëñ ba def yàlla bëgg na xanaa mbégum yàlla dañ koo fàtte yàlla bëgg na yonent bi bëgg na Sëriñ Tuubaa bëgg na mbégum yàlla dañ kaa mën a produire lu ko raw nañ def attention de te it bu leen yaakaar ne wax dina toll fenn bañ na jeex na déedéet Sëriñ Tuubaa nee na wa fayduhu oxraf gis nga góor buy dugg néegu góor li ñuy wax circoncision olof foofu la jële baatu xaraf mooy dagg ci kaw di toll xaraf loolu la ko firee Sëñ Tuubaa nee na yàlla faydu la olof Njaay bëmbal lay wax luy génn te du taxaw la moo tax yëfi Sëriñ Tuubaa amul terminus lii day feeñ tey nga jàpp ci ba ëllëg leneen feeñ waaye bu kenn yaakaar ne fii la taxaw yàlla du jeex te Sëriñ Tuubaa Sëriñ Saliou daa wax àddina dégg rajo Dakar la ko wax ñàkkul ci yéen am na ñu dégg waxam mu ne yàlla de lu jàppandi la yàlla bu jàppandee doo tudd yàlla di tudd leneen lu dul baabullaahi nag du la may yàlla ba mu nee ko nag yaay sama bunt boobee la wax ja daal di frenk laay kookee di maye yàlla aw yoonam rek lees ci jaayante yàlla sax waxul bu yoo dajee moom jaayanteel ak man dane boo dajee kooku nee na kooku ngay jaayante wa jaahidoo fi sabilihi damiir ji day dellu ca kooka kon foofu kat laay teg wax ji jóori di xaar comme ni nga ko waxoon bu amee ay question nuyu na leen waa jàmm ngeen mu ni waaw ñun Mbàkke ñoo ngi santaat sama sant bopp de laa jiital Mbàkke sagal gaba lool daa fekk ma wax ak ñoom ba daane rek nu door a am tawfeex ji dama leen ni moom de nee na ku jaar ci man jëm ca moom di nga yegg te boo yeggee li nga bëgg di nga ko am mu mel ni moom de nee na ku jaar ci man jëm ca moom di nga yegg te boo yeggee li nga bëgg di nga ko am mu mel ni moom de nee na ku jaar ci man jëm ca moom di nga yegg te boo yeggee li nga bëgg di nga ko am